xaw ma ñaata at nga am de xaw ma tamit ñaata at moo dese sa giiru dund waaye leen daal xam naa ko àdduna bi yàggul quoi benn temps bu ndaw nga fi am kon est-ce que doo bàyyi di dund pour le regard des gens pour dire vrai li ci ëpp sa nit ñi ngay bàyyi xel taluñu la sax gars dañuy faral di wax naan ku dee midi 13h ñu fàtte la mais man dama naan ku dee midi 5 gars yi fàtte la danga koy xoolee sa bopp rek boo déggee kenn ku génn àdduna sa première réaction mooy oh ndeysaan yàlla ko yàlla xare àjjana mais après loolu fàtte nga ko jaral nga ci leneen noonu tamit lay demee yow bis boo génnee àdduna nit ñi même réaction la ñuy am même ñi la jege sax dañu lay gaaw fàtte li ma lay digal mooy sa dund yow la concerné wul keneen kon defal la tout ba sa mission ci àdduna ak li la war sa diggante sa borom nga koy def nee naa la nit ñi booy dee ñu lay fàtte et pourtant nit ñooñu booy dund ñooy wax ci yow tamit noonu ngay toogee di wax ci keneen kon est-ce que doo concentré wu sa bopp bàyyi sa temps bi ngay jël di koy yàq naan mais ki la war a wax ci man mais lii su ma ko defee est-ce que dina neex nit ñi non lii du ma ko def sinon gars yi naan boobu dafa soof waay sa waay man du ma nangu nit di dundam ba pare bëgg maa teree dund sama dund. de même que yow tamit da nga war a bàyyi di lijjanti ak di wax ci vie jàmbur yi avant tout ñàkk a maandu ak jëw yàllaa ko njëkk a tere kon focusal sa bopp waaye te xam ne jamono ji bopp sa bopp rek. benn jour dama toog sama gaale ñu tàggee ñu benn kilifa yàlla na ko yàlla yërëm après ma toog di seetlu réaction gaay mais dama mujjee yéemu amul benn sentiment de tristesse boo xam ne nii feeñ na seen kanam ma gis ne malgré dëj am na de mais nit ñi ñu ngi continuer di waxtaan di def seeni activité ma ne oh ne nga de àdduna bi du dara donte nit ñi dinañ ñëw assister dëj bi et tout defal la ay ñaan mais majorité bi yëpp taluñu la sax kon fii dara jaru fi dund pour impressionner les gens ndax booy dee ñu lay fàtte àdduna bi ñett yi rek moo fi jërawut xam-xam am ak yàlla. numéro 1 lu tax ma ne da nga war am xam-xam dañoo toll ci jamono joo xam ne nii sa bopp bu amul dara pour ñu nax la day yomb bés bu yàlla sàkk am na lu bees loo war a dugal sa bopp xam-xam mooy tax ngay mën di comprendre àdduna bi ni muy doxee nit waroo di dox avec la tête vide sinon lu ñëw dalay yóbbaale kon feesal leen seen bopp yi ngeen def ci ndox. numéro 2 am xoolal noo doonee riche te xam ne monde bi amuñu benn yërmande ci pauvre yi c'est vrai que xaalis dangay dee bàyyi ko fi mais man dee bàyyi fi dara moo ma gënal dee te bàyyi ma fi dara. bu weesoo loolu tu es appelé à être un soutien de famille kon chaque jour da nga war a jug dem wuti ji amoo excuse bu leen bokk ci ñi naan ah yàlla baax na sama wërsëg bu jotee moom naa ci jot bu leen bokk ci genre nit yooyu loolu ay waxu tappale la toogal sa kër sa kawlal ba xam na xaalis bi na la fekk foofu bul bokk tamit ci ñi naan l'argent ne fait pas le bonheur xaalis du la jox bonheur de waaye li lay jox bonheur xaalis moo koy jënd. numéro 3 yàlla bépp doomu aadama boo gis dafa am lu tax ñu bind ko muy jaamu yàlla kon ak si loo mënti ne ak looy mënti def defal la tout ba li la war sa diggante sa borom nga koy matal. c'est vrai que war ngaa wut xam-xam war ngaa wut tamit am mais boo ci boolewul yàlla rek da ngay perte.